Madame, Messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre émission Maxi Sport qui vous parvient tous les mardis à partir de 20h sur Jama TV. tey na dañuy ñëw fii tey si lycée Kennedy fekk si junior ak équipe am bi ak club am bi vraiment tey gis nañ fi lu doy waar toppale ma ñu seetaan lu fi fekkee ci biir Kennedy acca gaay mu di club boo xam ne vraiment xale yu yaru ñoo fi nekk ñoo xamante ne chaque fois dañuy ñëw entraînement def ay prestations gagné ay médailles ñu daal dem moo tax ñu bàyyi leen ñu génn fii di taxawaal di def loo xam ne bu lool te école bi école des jeunes filles la te école des jeunes filles pour nga am xale yi bu ñu tàggatoo nit ñi góor ñi dañuy gën a mën a ñëw jàpp ci liggéey bi affaire bi mën a dem ci kanam moo gën daal ñuy dem di taxawaal wala ñuy def leneen waaw. ci ban jafe-jafe ngeen di am fii nii en tant que club parce que ay jigéen ak góor kon nee ngeen xale jigéen kese ñoo fi entraîné. waaw. góor yi tamit ñoo war a ñëw fii bokk ak ñoom entraînement. waaw ban genre jafe-jafe ngeen ci am. waaw commencement bi moom dina métti parce que am na parents yoo xam ne mënuñu comprendre jigéen ñi ak góor ñi di jaxasoo di liggéey en même temps mais fii fulla ak fayda ñoo fi nekk chaque fois ñoom bu ñuy entraîné ñun encadreur yi kenn dina fi nekk bu fi monsieur Ngom nekkul monsieur Guèye ngi fi wala man wala keneen dina am koo xam ne mooy représente établissement bi ba yenn yu bari duñ ko sañ parce que kuy inscrit ci club bi dañ naan la carrément règlement bi lii la soo ko mënut a suivre doo fi ne ba pare autorisation parentale foog nga am ko. dafa wóor nag Colobane fi mu nekk moom dafa enclavé ba pare bu ñu fi guddee des fois day am yenn problème parents dañuy tiit ak yooyu mais dañ leen accompagner ba ñu xaw a jege seen kër yi ñu bàyyi leen ñu dem. ci ma gis fi nii parce que en tant que une fille que mu créé gymnase da ngeen dem compétition ci wàllu école bi wala ci wàllu yeneen école centre yi. waaw du école rek la ñuy def compétition dañuy dem compétition au niveau national aussi di gagné ay médailles barki démb rek xale yi gagné nañ juróomi médaille xam juróom-benn indi ko muy fierté wax dëgg yàlla ñu koy def saa su ne ñu leen di gërëm di leen remercier di leen ñaax chaque jour ñuy gën di wax parce que sport ak étude foog ñu boole ñaari pour nit ki mën a nekk ci jàmm waaw. ci wàllu en cas de blessure bu ñu amee fii lan ngay am ngeen boîte pharmacie wala ci état bi wala ci école bi. waaw ngeen koy war a jëfandikoo. yaa ngi jàkkaarloo infirmerie bi non. infirmerie baa ngi nii ku ci am problème ci moom la ñuy dem mu xool su ko mënul daal ñu bind ñu jël taxi yóbbu la ci hôpital yi waaw. waaw looy sànni ci parents d'élèves yi comme ça ñu bàyyi xale yi di ñëw def seen tàggat yaram parce que entraînement c'est très important. waaw bu ko gisee tey ñu préparer Jeux olympiques bii di ñëw en même temps tamit looy sànni kaddu ci parents yi comme ça ñu bàyyi xale yi ñëw entraînement en tant que ñu am confiance ci lycée Kennedy. waaw xam nga l'esprit sain dans un corps sain la ñu wax nit pour mu am wér-gu-yaram foog muy def tàggat yaram bi parce que mi ngi mel ne mbalit ci kër boo ko tonniwul bu yàggee kër ga kenn du fa mën a toog mooy entraînement bi parce que boo deful entraînement graisse bi ngay accumuler moo la indi feebar te léegi lekk gi ñuy lekk baaxul léegi li ñuy dimbali mooy xale di tàggatu te tàggat boobu ñuy tàggat seen yaram tamit day tàggataal seen xel pour que ñoom tamit ñu mën a dem ci kanam moo tax ñu ngi ñaan parents d'élèves yi ñuy bàyyi xale yi ñuy dem di def activité physique di sport pour que ñoom ñu mën a gën a mën a développer wu xale bu ci bëgg activité physique rek dañ ko bàyyi mu dem surtout gymnastique bu nga xam ne moom yaram bi yëpp lay tàggat ak xel meeg tout maa ngi gërëm ñëpp jërëjëf merci. monsieur Ngom ñu lay sant di la gërëm en tant que responsable lycée Kennedy en même temps club gymnase lycée Kennedy. waaw jërëjëf ñu ngi leen di remercier yéen tamit ci déplacement bi ngeen def ñëw fekk suñu pour wone li nga xamante ne ñu ngi koy def fii ci lycée Kennedy ci wàllu gymnastique muy club gymnastique u lycée Kennedy club bi nag li muy def lycée Kennedy am na solo parce que dina jàppale xale yi maanaam élèves yi fi jàngee pour ñu yokk seen niveau ci gymnastique ba tax na ku ci nekk boo amee examen rek sa xel day daal di dal côté gymnastique
ndax dina régler problème yu bëri mais même bu dul loolu sax aussi tàggat yaram dafa bokk ci yar doomu aadama surtout ay xale te bu ñu tàmmee nekk ci activité physique yi nekk ci club gym bi dinañ tal leneen lu dul caaxaan donc loolu aussi nekk na volet boo xam ne lu am solo la muy éducation accompagnement donc loolu la ñuy def ci club gym bi club gym bi nag boo seetloo aussi c'est vrai que lycée Kennedy lycée wu xale yu jigéen ñi ñoo fi jàngee mais da ngay gis ne club yi am na jigéen am na góor maanaam club bi dañu permettre ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yeneen écoles yi aussi ñu ñëw fréquenter ko ndax encadrement bi fi nekk moo tax ñu am aussi ñoo xam ne ñu ngi ñu ciy gunge mënuñu ñàkk a tudd ku mel ni junior muy Mohamed Aydara mu nekk ak ñun fii depuis ay at vraiment muy liggéey bu am solo aussi ci club gymnastique bi kooku yàlla rek moo ko mën a fay mais amuñu fayam donc foofu la ñu toll ci club gymnastique bi te ñu ngi fii def daal lu am solo. club gymnastique bi depuis quand ngeen ko créé fii à lycée Kennedy. waaw club gym bi nag mu ngi fi bëgg a yàgg parce que man mi maa ngi fi ñëw en décembre 2012 alors mën naa ne daal depuis 2012 2013 côté yooyu la ñu commencé mettre en place le club de gym c'est vrai que avant booba jàngalekat yi fi nekkoon ñu ci bëri sax dem nañu retraite ñi aussi am ay affectation dem feneen ñi am promotion aussi am ay poste de responsabilité am na ay encadrement yu ñu doon def mais club bi moom mu ngi gën a opérationnel fi nga xamante ne junior ñëw na fi te mu nekkoon un talent individuel mais aussi école bi ubbil ko ay buntam permettre ko mu ñëw accompagner club gym bi mën naa ne daal vers les années 2012 2013 ba 2014 ci la ñu commencé am réellement un club de gymnastique boo xam ne mu ngi def ay performances ci école bi mais aussi mu ngi def ay performances ci sax yeneen compétition yoo xam ne ñu ngi am ci sport scolaire bi wala boog ci fédération sénégalaise bu gymnastique quoi. En tant que responsable yan jafe-jafe ngeen nekk fii di am en tant que si club bi parce que gis nañ fi xale yu góor yi ak xale yu jigéen yëpp kon Kennedy nee nañ ay club jigéen la école jigéen la fii nii tamit gis nañ xale yu góor yi ak xale yu góor am nañ ko ci xale yu jigéen am nañ ko ci xale yu góor fii tamit loo ci am jafe-jafe ci loolu en tant que responsable. waaw c'est vrai que loolu ku ko dégg rek xëy na mun nga am looy xalaat fa ay góor ak jigéen di daje ci sport. waaye nag loolu du tey effectivement bu ñu ne lycée Kennedy sa xel di dem ci école xale yu jigéen kese amul góor mais su ñu ne lycée Kennedy dafa am club gymnastique te club bi ay góor di ko fréquenter ay jigéen di ko fréquenter effectivement nit mën na ci am beneen xalaat mais ñu ngi sant yàlla bi nga xamante ne ñi fi encadré ak collègues yi nga xamante ne aussi ñooy superviser liggéey boobu ñu ngi fexe ba en tout cas dara lu ñaaw bañ a am loolu moom dañ ci veiller tous les jours parce que comme ni ma la ko waxee sànq yëf yi du gymnastique kese mais éducation ci la bokk donc ci tàggat yaram bi aussi la ñuy jëlee xale yi yar leen jàngal leen xamal leen àdduna xamal leen lu bëree bëri donc loolu aussi jaxasoo góor ak jigéen yàgg na ci àdduna mais newul na rek fu góor ak jigéen nekk rek lu ñaaw a fay nekk déedéet ku nekk mën na indil moromam xam-xam ku nekk mën na jàppale moromam ba li muy def mu gën ko améliorer ndax mu gën a jëm kanam donc côté boobu amuñ ci benn problème en tout cas bu club bi nekkee club ba tey amuñ ci benn problème léeg-léeg nag parent mën na inquiété wu wala boog heure bi doomam bi ñib si xëy na dina guddee wala ak yooyu mu inquiété wu mais à chaque fois aussi dañ ci trouver ay solution expliquer leen liñ fiy def li leen fiy guddeeloo ainsi de suite donc foofu lañ ci toll yaakaar naa daal côté boobu amul benn problème rafet nañu njort ko aussi que ne du am jafe-jafe en tout cas ci fi ñu jëm quoi incha allah. en ce moment là yan préparation ngeen di waajal parce que en même temps gis nañ fi xale yu ndaw xam naa Jeux olympiques mu ngi ñëw bientôt 2026 yan préparation ngeen nekk di def en tant que club gymnase de lycée Kennedy.
waaw question boobu am na solo trop ndax club bi aussi bi mu fi nekkee ak léegi particulièrement li ñu doon def mooy xale yi nga xamante ne ñu ngi ci école yi nekk ci club bi dañ doon participer ci lu ñuy wax sport scolaire mooy compétition yi am diggante école yi donc mais ren ji depuis daaw sax laa bëgg a wax ñu ngi ci beneen dynamique boo xam ne club bi dafay affilié wu à la ligue mooy beneen structure boo xam ne moo gën a yaatu ligue régionale bu gymnastique maanaam club bi mu ngi bugg a adhérer ci fédération sénégalaise bu gymnastique pour que ñi fi nekk comme talent aussi ñu mun a jongante ak ñeneen ñi nekk ci yeneen club yi ndax am nañu qualité yi am nañu potentiel bi te xale yi effectivement am na ay xale yu ndaw ñooñu aussi compétition yooyu dina leen permettre ñu am performance dina leen permettre aussi ñu natt seen bopp ndax effectivement ñu ngi dem ci Jeux olympiques 2026 te ku wax Jeux olympiques de la jeunesse rek wax ñu ndaw ñi donc moo waral aussi nga gis ñu ndaw ñi nekk fii bu yàlla defee nag ba ñoom ñu am performance yu mën a tax ñu bokk ci jongante yooyu dañ ci sant yàlla mais ñu ngi leen di gunge ñu ngi leen di accompagner ci loolu également. balaa ñu dem ci dernier mot bi en tant que responsable loolu leen di sant ci parents d'élèves yi en tant que ñii di ñëw pour ñu libérer xale yi ñu war a ñëw def entraînement ñu war a préparation de ces compétitions partout dans le monde entier. waaw effectivement parce que aussi liggéey bi ci club bi pour mu jëm kanam il faudrait que parents yi accepter seen doom ñëw ci club bi xam aussi ci yan anam lañ fi nekkee est-ce que gymnastique la ñuy def wala leneen la ñuy def donc loolu aussi dafay wane na rek ñun am na liggéey boo xam ne war nañ ko mën a def mu dem ci parents yi pour yokk seen kóolute ci ñun ndax xale yi mën fe nekk mën a jàng ñu xam ne aussi en dehors classe yi lu ñuy jàng ci classe yi mën nañ jàng ci sport bi te dina leen dimbale ci lu bëree bëri donc parents yi li ñu leen mën a wax daal mooy dalal seen xel que seen doom yi fi nekk ñu ngi entraîné ci ay anam yu rafet ñu ngi am encadrement de qualité bi nga xam ne war nañ ko am ak des professionnels yi nga xamante ne wax dëgg yàlla loolu rek a leen tax a jóg leneen taxu leen jóg donc bu doon leneen la aussi dootuñ fi nekk donc parents yi daal ñu ngi dalal seen xel xanaa di leen gën a ñaax aussi ñu gën a jàppale xale yi ci wàllu équipement parce que sport boo ko waxee rek wax équipement nag nit ki des fois moo koy wutal boppam club bi mën na indi jumtuwaay yi pour liggéey bi gën a mucc ayib mais li nga xamante ne yow yaa koy soxla personnellement yaa ko mun a wutal sa bopp wala boog say parents jàppale ci loolu donc peut-être appel boobu rek la ñu mën a lancer aux parents ñu gën a jàppale seen doom yi gën leen encourager ñu fréquenter le club de gymnastique xam ne lu baax rek la leen di indil ëllëg quoi incha allah. y a une fiche à remplir ou bien dafa am condition li ngeen di laaj boo koy intégrer ci club bi parce que tamit c'est intéressant. waaw effectivement xam nga comme ni ma ko waxee sànq club bi dafa nekk club boo xam ne dafa ubbeeku et que ku fi ñëw ak âge boo mën a am rek am na ñu la fi mën a tàggat dëgg la dina am ay conditions droit d'inscription wala boog yeneen modalité pour mën a intégrer club yi mais ku fi ñëw rek bu fekkee ne intéressé wu na ci li ñu def bu laajee responsable yi fi nekk dinañ ko tegal condition yu leer yoo xamante ne du bari gàllankoor te dina ko permettre mu pratiquer li mu bëgg ci ay en tout cas ci anam yi gën a rafet incha allah. ok votre dernier mot c'est comment. waaw encore di leen gërëm di leen sant ci teewaay bi ngeen teew fii pour aussi permettre ñu vulgariser pratique bi ñu fi def maanaam wone ko àdduna yëpp xam ko xëy na ñu ngi ci roq bi nii rek di liggéey ñu bëri xamuñu li fi xew mais liggéey bu am solo la boo xam ne dafa ànd ak bénévolat maanaam ñi koy def ñi encadré ñi di superviser kenn fayu leen peut-être ci li ma wax sànq rek la ñu mën a kii am ay transport ci droit d'inscription ak peut-être lu ñuy laaj xale yi mensuellement
comme contribution mais amul salaire amul dara donc bénévolat la daanaka donc di leen sant aussi parents yi encore une fois nga xamante ne am nañu confiance bàyyi seen doom ñuy entraîner mais aussi di gërëm suñu njiitu école yi fi nekk aussi permettre ñu am cadre bi ba mën a tàggat ay xale parce que buñ ci àndul woon aussi ñun duñu am possibilité pour def ko donc suñu proviseur suñu censeur ak administration bi yëpp dañ leen di sant di leen gërëm ci kóolute bi ñu am si ñun permettre ñu club de gymnastique bi am fii ba ñu mun cee tàggat ay xale ñu ngi rafet njort ne nag ay champion mën nañ ci juddu ëllëg bokk ci Jeux olympiques de la jeunesse loolu yëpp aussi ay projet la yoo xamante ne ñu ngi ciy dox incha allah. jërëjëf merci beaucoup. donc le téléspectateur bi Jama TV on salminama fop maa leen di sant di leen gërëm tey ñu ngi fi ak Junior ndaanaan bu mag bi Junior. in the house. salaamaaleykum Sénégal. maa ngi nuyu askanu Sénégal yëpp di nuyu Sénégal di nuyu Afrique aussi. di nuyu waa diaspora bi tamit ñi nga xamee ne ñu ngi bitim réew. yàgg di ñu seetaan te ñu yàgg bokk ak ñoom liggéey. yàlla def ñoom ñu nekk Europe léegi di liggéey féetee foofu. teew ñu ngi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen ñu bàyyi xel. tey ñu ngi fi lycée John Kennedy que di tàggat yaramu xale yi. di leen jox ay technique gu gymnastique di leen préparer physique di liggéey seen cardio tamit que Kennedy am discipline sport yu bëri yoo xam ne dafay am na sport yëpp am na fi que lu mel ni gymnastique lu mel ni handball lu mel ni basket lu mel ni taekwondo kung fu yu mel ni rugby lépp am na fi badminton double dutch lépp am na fi biir Kennedy kon ça veut dire que benn yaa tout benn école la boo xam ne yaa tout dedans am na lépp si biir kon li ñu ko may mooy ñu fi nekk ñoo nekk ay sportif tàmbalee si njiit bi mooy proviseur di ko sant moom tamit di ko gërëm proviseur borom kilifa kër gi ak censeur moom tamit di ko sant ak intendant mi nga xam ne moom tamit prof OPS la woon moom tamit moom mi nga xam ne moo géré tout ce qui est espace fii si biir Kennedy bi que ñoom tamit ñu permettre ñu ñun tamit ñuy entraîner biir Kennedy di joxe tàggat yaramu xale yi di dund social di liggéey social di wane ni carrément que on le fait pour lan xale yi bañ a taxawaalu pour xale yi am benn activité bu nekk si ñoom parce que jamono gi trédi boo xam ne tey ñun lii lañ mën a def pour capter xale yi parce que dañoo ne étude ne sport fépp foo ne étude rek da nga ciy teg sport parce que soo wéree rek di nga mën a dem jàng ji soo wérul rek doo mën a dem jàng ji parce que kon dañuy jiital dañ ne sport ne étude sport boo di tàggat suñu yaram man ma tudd Mamadou Aïdara si danseur professionnel en même temps je suis acrobate je fais du cirque que jóge si benn compagnie bi nga xamee ni seen cirque la tudd compagnie bi du fa laa nekk di liggéey ak ñoom ba yàlla def léegi man may dem bitim réew nekk si beneen compagnie bu ñu naan les managers que je travaille avec ils ont mélangé toutes les personnes artistes toute l'équipe artiste lañ boole ñu tuddee ko les managers que may liggéey ak ñoom tamit c'est grâce à seen cirque que ma premier voyage ma ànd ak ñoom di sant tamit aussi que du ma war ma ko fàtte mooy madame Gassira Diagne madame Gassira Diagne waruma ko fàtte parce que dinaa dem ci moom parce que moom xamante nañ bu baax. waaw madame Gassira bëgg naa trop ci interview yu bëri lu may bëgg gars yi dem di ko xoole ji parce que tey si boo yu bëri yu nekk bitim réew si côté art bi jaar nañ ci moom di sant tamit suñu benn yaay joo xam ne tam il a fait beaucoup de choses que mooy madame Awanar Fall madame Awanar Fall man yaay la si man tamit du ma ko fàtte mukk parce que du may débuté li ma doon njëkk a wax handicapé amul gëmal sa bopp soo gëmee sa bopp di nga yor sa yëfu bopp tey looloo tax tey ma am sañ-sañ am fierté ñëw tey Kennedy ñu boole ma ak ñoom monsieur Mbaye ak ñoom Moussa Diatta ak ñu fi nekk ñoom Bamba Cissé ñoom madame Ndiaye ak Mbat Ngom ñoom ñëpp mënu ko lim juum ñoom Sidi Diop ñu fi nekk Mbat fitness Ngom fitness ñu fi nekk juum su ma limee juum Junior balaa ngay egg foofu noonu dafa am li ma la war a laaj parce que li ma lay laaj bari na en tant que Junior dama bëgg nga ba pare nga wax ma tamit sa jaar fan la parce que depuis fan diggee siga fi nga jaar ba egg fii waaw Sénégal tey ñëpp xam nañ Junior kan mooy Junior tey am nañu ne est-ce que moom la ba tey parce que sama morom yi ma bokkaloon yëpp ñu si bëri bàyyi nañ ñu si bëri xaddi nañ parce que ñàkk gëm man bàyyiwuma de waaw mais dama ne sama morom yi génération parce que su ma waxee rek am na lu tax ma wax parce que yombut
ngay dégg lu nekk di dund lu nekk nga muñ ba fii egg ba fii tamit téye ne doo bàyyi parce que man xale yi ñoo ma ñor man xale yi ñoo ma ñor ñoo tax may rey sama bopp guddi ak bëccëg tey man soxlawuma xaalis mais dama soxla reconnaissance dama soxla aide bi mooy lan parents yi parce que am na benn association bu ñu naan association des parents Sénégal am na association yi nga xam ne ñoo nekk si Sénégal tey suñu gisee sama genre yi nga xamee ne ñun defuñu lenn lu dul lan entraîner tàggat yaramu xale yi tey mënoon naa dem taxaw si Fourouzi di tàllal loxo mais sama ngëm-ngëm ak fa ma jógee moo tax tey ma ni du ma tàllal kenn loxo te dinaa am bu baax a baax a baax a baax ngëm-ngëm ni sama xale yi dinañ ma si génne. waaw Junior. looy dundee biir Kennedy li ngay dundee fii en tant que ak xale yi nga gis fii nii li ma gis fii xale parce que doy na waar daw na yaram. man mi ki nga xam jaar naa ci. waaw ni may dundee Kennedy man waa Kennedy dama leen sant tey su ma dundee dund bu normal rek ñoom la tey su ma dundee dund bu normal rek confiance bi si ñoom la njëkk a jógee ba pare parce que confiance bi cellule OPS la ak responsable école bi ak responsable parents yi parce que tey waajur su la jëlee jox la ay doomam yu jigéen rek am na fu mu la teg te am na foo jaar parce que man j'étais enfant de la rue Sénégal ñu bëri xamuñu ko man taalibe laa woon si mbedd bi laa doon fanaan di lal carton ak gisuma nday gisuma baay man musuma gis samay waajur bu jigéen mais sama waajur bu góor mu ngi dund maa ngi koy sant di ko gërëm Boubacar Aïdara Dembo di sant ñoom ñëpp sama famille di sant sama rakk bu baax a baax parce que sama yaay di dund moo nekkoon ak moom mooy Nogay maa ngi koy sant bu baax moom tamit jàppale na ma parce que tey su ma tollee fii tey am na lu mu def si man di sant waa Rëbës du ma leen fàtte di sant waa Corona. balaa ngay sant ba pare dañuy bëgg nga wax ñu lan mooy ci biir mbir bi fii nii. waaw entraînement fii noo ciy daje wala noo yëg fii ci entraînement ba tànki xale yi. waaw man moom li may wax rek. mbégte dama ne man sama famille moo nekk nii. su xale yi ñibbee rek wéet naa. ñii ñooy sama famille xale yi suñ fi nekkee damay kontaan damay ree damay kaf damay def ak ñoom lépp dañ may wax seen secret dañu ñëw am problème ñëw wax ma ko ma ànd seeg ñoom man fii li ma fi gis mooy lan avenir l'avenir est là l'avenir est là ça veut dire que fii lañ mën a préparer xale yi pour JO yi fii lañ mën a préparer xale yi pour avenir de demain JO yaa ngi ñëw 2026 on a besoin des athlètes on a une nouvelle fédération Sénégal gymnastique bu toog bu tegu ay jeunes ñoo ko yor ay xale Ligue de Dakar mu ngi fi c'est des jeunes ñun ñëpp ñoo bokk même vision bi ñu am mooy lan nan la xale yi mën a def ba représenter ci Sénégal je demande l'état du Sénégal man maa leen ñu ñaan en tant que athlète en tant que junior en tant que Mohamed Aïdara athlète nekk handisport handicapé là parce que quand je parle du handisport je suis handicap boo xam ne je fais du gymnastique la danse et je fais du cirque et je fais du badminton parce que je suis dans une fédération badminton Sénégal. J'ai pris en médaille Ouganda l'année dernière 3e place ñu bisiwaat Sénégal ak sama ngëm-ngëm moo tax ma ne tey damay ñaan sama mbokk handicapé yi képp kuy handicapé parce que handicapé amut handicapé c'est dans la tête handicapé si xel la si bopp la tout se passe dans la tête li ma koy waxee xale yi ne leen tout près n'est pas loin quand y a la vivre rek y a l'espoir man dama gëm ni espoir am na espoir bi ñan la mooy jeunesse bi nii xale yu ndaw yi ma gis xam naa dinaa dox ak yow ñu jiitu dem ba si biir wan la xale yu ndawaan yi wan la ñii la moo leen tax a jóg âge bi ñu toll nii lan lañ war a def lu jàng wàcc tëdd nelaw déggal seen waajur yi réviser seen cahier yi surtout am moyen yu baax ñun nag élève bu si amul moyen proviseur du nangu nga nekk fi censeur du nangu intendant du nangu waa cellule OPS duñu nangu man du ma nangu tamit am naa collègue boo xam ne tamit mu ngi fii c'est un collègue qui travaille dans cette école ABG monsieur Guèye c'est un gymnaste temps yi mu ngi may jàppale si côté administration parce que j'ai pas terminé mes études pour Sénégal man continué wu ma sama jàng mais sant yàlla ba xale yi toog di ma làkk tubaab di ma jàngal bind di ma jàngal nan la ñuy defee lecture j'ai pas honte de le dire ekkale wu ma sama jàmm awma complexe wax leen ni sama jàng soriwul mais damay sant suñu borom ak waa école bi ñoo may jàngal si yenn affaire yu bëri côté administration. waa Junior. yan base ngeen di jàng fii en tant que physique. fii on est des préparateurs physiques ça veut dire que nit athlète bu mu mënti doon man je suis préparateur physique général kuy def basket kuy def handball kuy def rugby kuy def boxe kuy def taekwondo ni natation tout gymnastique
Nous, on a tout, on a toutes les bases. Polygamie, Polyvalent, on a tout. Polyvalent, moi, je suis polyvalent, on peut dire. Je suis polyvalent. Si tu me vois danser, si je me fais mais qui fait quelqu'un qui me gym, waouh. Nga gis ma dem dafa ci basket wala ma dem di tàggat yaramu basketteuse yeeg wala basketteur da nga naan kon kii lan la mais je suis partout moi je suis libre et je suis artiste libre waaw man je suis parti à tout le monde waaw. yan jafe-jafe ngeen di am ci wàllu entraînement bi en cas de blessure. waaw et cetera ngeen li ngeen di war a fajoo wala nu mu fa. waaw loolu noonu dañuy woote waat chaque jour rek mooy li may wax rek woote waat chaque jour bi mooy ku ñu jàppale ñun mënuñu def lépp. ñun amuñu lépp tey damay sant yàlla damay sant waa Sen Cirque aussi Sen Cirque jàppale nañu si ay matériel yi ngay gis yëpp yu si bëri ñoom ñooñu si parce que amoon na jamono ñu doon wax ni cirque bi du dem ñooñu suñu toogee seetaanaat vidéo bi dañoo ne woon cirque bi du dem cirque ay yëfu kulun la ay cirque sain yooyu noonu tey ñoo nekk tey ay encadreur parce que man si cirque bi laa jógee ñëw ba doon encadreur. am nañ fa ay champion. voilà Tafsir Ba waaw. champion di boxe. voilà foofu la ne ba tey. waaw staff ñoom Robert. waaw gars yi yu. waaw waxuma ci lépp. parce waaw que gars yi bari nañ ci. waaw parce man mii en même temps tamit jaar naa ci. voilà moo tax ma ne Sénégal ñu xamul rek ñoo xamul Sen Cirque on est des recruteurs on est des formateurs ñu si bëri fa lañ jaar man je suis encadreur Sen Cirque et je suis formateur Sen Cirque on a formé des athlètes Tafsir Ba c'est un champion du monde c'est un jeune guinéen boo xam ni si on le dit Tafsir Ba danaan booy je suis sénégalais man Sénégal ma yar toi aussi pareil rouleur nga keneen ak keneen tamit jaar nañ Sénégal foo xam ne tey jaar nañ Sen Cirque que am na lu leen Sen Cirque defal nañ Sen Cirque nous on a fait beaucoup de choses Sen Cirque on a fait beaucoup de choses Sénégal li ma bëgg na mooy autorités yi on a besoin des matériels des tapis on a besoin des matériels gymnastiques salles yi nga xamee ne ñu ngi fi comme caserne Samba Diéry Diallo bëgg naa fa bind lettre bind commandant bi le responsable ne ko fekk ils ont des matériels ñu on a besoin ñun ñi nga xam ne ñooy tàggat yaramu xale ñu may ñu man damay tàllal loxo j'ai pas dit que je tends pas la main je tends la main pour les enfants. mais balaa loolu en tant que jeunesse yi ñoo fal Sonko. waaw ñoo fal Diomaye. waaw ah président ay ce sont des jeunes. waaw nan tàllal loxo président Diomaye am est-ce que ñu ne kaw ko moom ñoo waaw ñu amee tey tapis waaw comme y a ministre de sport. y a ministre sport bi. ministre sport mooy tënk lépp. parce que suñu nee sportif yi rek ñun pour ñu jot Diomaye dafa am fu mu war a jaar. pour ñu jot Sonko dafa am fu mu war a jaar nee nañ réew ndaw a koy yor mais ndaw si biir ndaw ñi. parce que suñu nee ndaw rek dafa fekk boobu ndaw jóg pour liggéey. man dama jóg pour liggéey man nekkuma fi pour tricher nekkuma fi pour yalwaan ne may leen ma pour sama bopp man ñii ñoo tax may jóg ñoom xam nañ ne que je vis social lii moo ma tax a jóg parce que ñun ñoo ne Sen cirque social ñoo ne athlète sport social kon ça veut dire que nous si on tend les mains c'est pour les enfants dama bëgg ñu jàppale ñu man ma ñëw jàppale xale yi ñu jàppale ñu ñun ñëpp te man su ma réussir yow da ngay réussir Sénégal day réussir doomu ministre day réussir doomu président bi parce que médaille bu ñëw c'est pas pour Junior mais c'est pour Sénégal et c'est pour l'Afrique parce que dañoo ne Afrique lañ bëgg a changer c'est le moment. yaa ngi waajal Jeux olympiques bii di ñëw. waaw ñu ngi waajal Jeux olympiques bii di ñëw parce que on a une nouvelle fédération Sénégal bu bees nouveau Sénégal fédération Sénégal bu bees sur toutes les disciplines. muy gymnastique du athlétisme du foot du basket lépp am na toutes les disciplines Sénégal lay xewee ndaw yi ñoo koy def mais ndaw yi am nañ ay encadreur mooy ñun mag ñi ñun sportif yi mag yi bu ñu xaar xaalis nañ dem jàppale génération bi jàppale état Sénégal jàppale ministre des sports pour affaire bi mën a avancer. mais Jeux olympiques bi état moo ko def. bu ñu deful lu ñu war a def. nan la ñuy xale war a ñëw jàngat sa yaram. voilà tey dama bëgg balaa boobu. fédération est-ce que fédération affilié nañ toutes les clubs parce que si on parle du jeu olympique Jeux olympiques pour la jeunesse bi est-ce que jeunesse bu nekk ci club affilié am na assurance am na licence am et tout parce que on parle de licence et on parle de l'assurance parce que loolu mooy garantie xale bi voilà parce que mënoo ne dama bëgg a dem Jeux olympiques amoo assurance amoo licence bokkoo ci benn club nga am talent ça servira à rien du tout. Ça sert à rien du tout. léegi dama bëgg toutes les responsables des fédérations du Sénégal il y a des clubs dans les écoles il y a des clubs hors des écoles il y a des clubs dans les centres centres culturels yi ñoom ñu jóg fa lancer un message ñu jox leen ay images wala ñu ñëw yëkkati seen tànk dox
club bu nekk ñu recruter fa ay jeunes ñu ñëw former leen yóbbu leen si fédération yi ñu entraîner préparer xale yi waaw man loolu moo gën a tax may wax. ok sa dernier mot en tant que junior le champion d'Afrique champion du monde li ma koy waxee Sénégal waxuma ko parce que yaa jëlee rek da nga dagg fii nii. waaw looy def sa dernier mot en tant que tamit parent d'élèves yi nga war a ñaan pour ñu ñëw xale yi ñëw en tant que ñu def ay entraînement si yow. waaw damay sant yàlla rek sant samay waajur sant yàlla sant samay waajur sant leen yéen ñi nga xamee ni li may wax chaque jour nit ku jógee këram bàyyi temps te jël caméra am fayoo ko defoo ko dara mu ñëw di la jël pour wane vision boobu noonu kon ñun reconnaissance la ñu am mais amuñu alal bi. non Jama TV ñu ngi fii pour ñëpp. waaw du pour sénégalais du pour le Fouta yi du pour njaago yi ak séeréer yi. Jama mooy lépp. waaw man su ma waxee Jama TV mooy lépp. Jama TV ça parle de général ça parle de toutes les langues. parce que man je parle Peul. je parle Wolof je parle plein des langues. te tamit naar nga. waaw naar la damay wax Peul su ma waxee Peul ñu ni man Peul la parce que je suis toujours avec les Guinéens man aw ma étranger. man champion de Guinée jaar nañ fi. waaw ay ñoom MK. waaw y a beaucoup de personnes. Eastern Killer. on était ensemble. Eastern Killer bii di rap ñoom Fishkilla. les banlieusards tout le monde a déjà passé on a bossé ensemble. kon ça veut dire que ñun man gaw ma Guinéen gaw ma kii man africain laa gëm. on est des Africains. on doit être unique. ensemble partage esprit ba bokkul li ñu bokk mooy lan di sant monsieur Mbaye Takula Mbaye di sant waa école bi di leen sant di sant sunu borom moom mi ñu fi bàyyi di ñaanal yàlla ñu génn àdduna yàlla na yàlla xare àjjana di yàlla bàyyi ñu fi sunu waajur yi noppal yàlla na yàlla xare àjjana di sant sunu wasila di sant ñëpp ñu ngi leen di sant ci barke Serigne Saliou maa ngi sant ñëpp waaw merci beaucoup di leen gërëm yéen ñëpp ba mardi. C'était votre émission Maxi Sport qui vous parvient toutes les mardis à partir de 20h. Xaray meɗen halfino kay semaine prochaine inchallah. Xaray suivez men kay émission di partageons, likons, abonnons donc à Sen Mon Jama TV.